الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi way woor yi noo ngi del siwaat kon ànd ak yéen ci ala maidati al quran, jotaay boo xam ne dañ ci fàttalante di ci am ay taxaw seetlu ci weeru koor wi ak ci alquran ji, lënkaloo gi nga xam ne lënkaloo nañ ko ñoom ñaar ngir di defar doomu aadama, ngir di defar jullit bi ba bis bu génnee weeru koor wi rek nekk ku baax. démb doon nañ wax ci nit ki di muy góorgóorloo ba kooram defaru te bañ a yàqu. nu wax ne rek ñaari mbir a ko séq, mooy fexe ba koor gi wér ak fexe ba koor gi ñu nangu ko. wér gi moom mooy sàmm ko ba luy dog koor ci bitti doo ko def. nangu ga nag dafay mbir moo xam ne day dellu ci lépp loo xam ne lu nëbbu la te mën a yàq koor, loolee nga wattandiku ko. tey nag dañuy dikk ci tomb boo xam ne bu am solo la ci Ramadan, li nga xamee ne dafa nekk ab hôpital buy faj. su ma waxee loolu xel yu bari dañuy daal di dem ci li nga xam ne ñëpp seetlu nañ ko, muy koor day jox nit ki wér gi yaram. loolu dëgg la. yaramu doomu aadama ay machine ñoo ko yor ak ay appareil yu xarañ yoo xam ne seenu xarañte mi ngi jóge ci xarañteefu ka ko bind, muy sunu borom tabaraka wa taala. xam nga ne xol boo xam ne mën naa tàmbali di dox di rëkk mel ne montar ca ba liir ba nekk ci biirub yaayam ba keroo muy juddu ba màgg ba am juróom-ñett fukki at, léeg-léeg sax mu am téeméeri at wala lu ko ëpp, te xol boobu di kocc di dox du mas a taxaw benn yoon. kooku machine bu doy waar. am yeneen i machine yoo xam ne benn mu nekk ak la muy liggéeyee, yooyu denc ndox ma di tànn la ca baax di génn la ca des, yooyu denc dugub ja di tànn la ca baax di génn la ca des. yi ñoom seen liggéey ñooy reesal. lenn lu ci nekk rek fonction ba di liggéey. yenn yaa nga ci seenub liggéey nga ca deret ja, ñi seenub liggéey nga ca biir sa diit ya nga xam ne ñoo yor doomu aadama, ñi seenub liggéey ñu ngi jëm ca xel ma ak xalaat ya. lenn lu ci nekk doon ay appareil yoo xam ne guddeeg bëccëg ñu ngi kocc di def seen liggéey, te sunu borom tabaraka wa taala rek moo xam nu mu leen defee. dari nag lekk ci boppam ak naan saxoo di ko def rek foo toll fu nekk du caagi ni mooy noppal appareil yooyu, ndax appareil yooyu jamono yu nekk ñu ngi ci liggéey di reesal guddi ak bëccëg. saa boo xamee ne nit ki woor na nag toog fukki waxtu ak ñaar wala lu ko jege, wala léeg-léeg mu ëpp ko sax, yoo xam ne lekkul naanut, appareil yu bari yooyu nga xam ne dañ doon yëngu di reesal daañu am ab diggante boo xam ne vitesse yañ doon daw ngir lekk gu bari ga nekkoon ci biir ba, vitesse yooyu dana wàññi ko, ñu am tuuti ak féex, am tuuti ak dal, mën a ñëwaat ba buñ dellusiwaatee su lekk ñëwee ñu mën a def seen liggéey. kon daal day mel ne noppal say appareil loolu ci liy jur wér-gu-yaram ci la bokk,
ci loolu. waaye nag koor du caagi ni daa nekk hôpitalu yaram rek, waaye daa nekk itam hôpitalu jikko, te loolu moo na itteel ci lii nuy bëgg a wax. hôpital la boo xam ne bu ñëwee feebar yi nekkoon ci doomu aadama yépp benn bu ne da koy saafara, am leneen lu mu fa wuutal. ci misaal, ki nga xam ne dafa yoroon feebaru yëgut lu xew ci àdduna ndax ay xéewalam yu doy, lu ñu tudde rifaahiya, mu amee ko nu mu ko neexee, nga xam ne yëgut sax ne nit a ngi ci kaw suuf ku ñàkk, wala nit a ngi ci kaw suuf kuy xiif, ñu xëy xiifal ko moom ba ngoon. kon feebaram boobu ko daloon ñi ngi koy saafaras ne moom mii na yëg ñeneen ñi, su ko defee bu génnee ca loola tàmbali di yëg keneen. ki nga xam ne dafa nayoon joxe jafe ko lool, mu déglu soññee yi nga xam ne moo am ci def fii sabilillahi ci weeru koor, tàmbalee ko ci génne asaka ja ca koor ja, ba ci sarax ya ngay joxe, ba ci participation yi ngay def ci ndogu yi ngay def, yooyu day ka cay joxe bu yàggee loxoom bu banku bi mu yoroon, loxo bi dana mujj tàlli, mu yëg ne ndekete joxe kat moom lu neex la, da koo mosul woon rek, waaye bi mu ko mosee xam na ne neex na. ñi nga xam ne dañ leen a nattoo ay moy yàlla, feebar la, gis yoo xam ne tox lañ bëgg a bàyyi te mënuñu ko bàyyi, mu jafe ci ñoom lool. gis ñoo xam ne sànq seeni temps ci ay caaxaan, ay po, ay mbërënt yu tekkiwul dara, loolu mooy seenum nattu. koor ñëw ñu jéem a góorgóorlu, bu dee dañ doon tox duuti ñu tox, parce que kenn du tox sa koor di yàqu, mën a xëy suba ca ngoon nga def loolu, kon koor nga lay saafara nga génn ci mooy yàlla googu. caaxaan yi nga doon def ak mbóorant ak daje di waxtaan ak jëw ak wax yu tekkiwul dara, koor noppi loola ci lool, ndax da ngaa bëgg ñu nangu sa koor, te waxoon naa la démb ne loolu day tey ñu nangu koor. dëgg la du ko tee wér nag, waaye day tey ñu nangu ko, te da ngaa bëgg li ngay def ñu nangu ko. wér gi te nanguwuñ ko amul njëriñ, su ko defee da ngay bàyyi jëw, bàyyi rambaaj, bàyyi lépp loo xam ne lu yàqal doomu aadama. ñi nga xam ne dañoo feebaru sori xam-xam, duñ mës a seen jotaayub xam-xam bu ñuy jàngale bañ jaar fa, déglu soññee yi nekk ci toog di déglu jotaayi tafsir yi ci Ramadan, ñu jël dara ci seen waxtu di ñëw di déglu jotaayi tafsir yi. buñ ko mënta def ci jàkk ya, ñu koy def ci réseaux sociaux yi ak waroom xam-xam yi nga xam ne bu koor gi dikkee ñëpp soppi seeni programme jëmale ko ci jàngale xam-xamub sharia, jàngale xam-xamub diine. su ko defee ki yoroon feebarub sori xam-xam dañ koy daal di faj goo xam ne day tàmbali nag di jublu jotaayi xam-xam ya, te koor ga mën na faa jóge nag mu teggee fa faw di déglu xam-xam di ca jariñu. ñi yoroon feebarub càggante ci naafile yi, nga xam ne daanaka seeni naafile weesuwut boo jullee gee ba noppi julli safa witar daal di ca yem képp, muy ñetti rakka, ñaari rakka yooyu tudde safa, benn rakka booy tudde witar, sa naafile guddi jeex na. dëgg na loolu lu baax la, ki ko def mi ngi ci tawfiq, waaye góor ñaa nga koy raw nag. ki yoroon feebar bu mel noonu far koor gi ñëw mu sawarandoo ak mbokki jullitam yi di naafile fukki rakka ak benn guddi gu nekk, kooku dana ci yéege ne ndekete naafile kët lu mën a nekk la, te ndekete nii la neexee. man de bu koor gi jàllee it bu soob yàlla lii ma doon naafila danaa fas yéene di ko def ci guddi gi. kon ko feebaroon ci gàttañlu ci naafila yi, koor gi indil na ko paj moo xam ne tax na mu daal di jublu naafila yi. ki nga xam ne dafa feebaroon feebaru reggaay bu ëpp ba biiram di ko sonal ci anam yu nekk, mu mos ne ndekete boo xëyee ci ba ca suba ba ca ngoon te lekkoo, am na oyof gum lay jural goo xam ne ku ci jóge rek sooy woo foofu wàññi lekk benn yoon, ndax sa poids mën a wàññiku, ndax nga mën a féex. loolu day dellu ca saafara ga nga xam ne day dellu ci wér-gi-yaram. nekke noonu ki nga xam ne it li ko daloon mooy demoon na ba ñaaw njort ci mbokki jullit yi, ndax ku ñàkk la, amul woon lum dunde, fu ne tàllal na fa loxoom kenn geesuwu ko, mu mujj ne daanaka rek mbokk amatul, jullit yi li ñuy wax dañuy wax rek waaye dimbaleetuñ kenn. faf koor ñëw mu gis jikko yu soppiku, ña nayoon tabe,
ña waroon nit ñi gannaaw won leen kanam, ña seeni loxo bank woon seeni loxo tàlli. mu gis ne fu mu dugg bu waxtu dog jotee jàkka ju ko neex sooy ba mu jubali fa bu demee day dog comme ñëpp, te fa mu toog sax ci këram amaana ay ndog mën na ko fa fekk si, mën naa daje ñoo xam dañu séddale ay pañe ñu jox ko ci wàllam. su ko defee moom mi yoroon feebarub ñaaw njortu ci jullit yi day mujj nag jikkoom tàmbalee rafet moo xam ne kat moom ndekete am na ay mbokk yoo xam ne ñu ngi koy taxaw di ko dimbali. kon daal mbokki jullit yi, koor weer la woo xam ne bu ñëwee hôpital bi ñëw na. day faj wér gi yaram, waaye day faj jikko, day defar nit ba su nit génnee ci weeru koor woowu yi doon keneen koo xam ne ni wér gi yaramam di amee solo dellusiwaat ci moom, noonu la ay jikkoom di amee solo dellusiwaat ci moom. kon mel na ne waxtu bi jeex na, ñu tàggoo foofu ba ci jotaayu suba bi insha allah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.